noo ngi sant yàlla mi nga xam ne xam-xamam peeg na mbooleem àdduna. noo ngi sant yàlla mi nga xam ne ay xéewalam kenn mënu ko lim. mooy buur bi nga xam ne moo jël weeru rajab daf ko muy weeru ngëneel. te it war nañu ñun ci sunu bopp weer woowu ñu màggal ko. moo koy sant di tudd ak sellam. noo ngi koy tuubal sunuy bàkkaar te di ko jégglu tey sukkandiku ci moom te di ko dénk sunu bopp di wakkilu ci moom. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu ga mën naa jural njariñ ki koy jaamu. ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul yàlla moom rek la, amul kenn ku bokk ak moom nguuram gi. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad ab jaamam la, ndawam la. julli ak sëlmal yàlla na sax dàkk ci moom ba ilaa yawmil xiyaama. mbokk yi, sunu xutba tey dañu koy jëmale ci àdduna ak ni ab jaam war a gisee àdduna. àdduna ak ni ko jaam bi war a dégge àdduna ak ni ko jaam bi war a bàyyee xel. bu ñu fàttalikoo ay bis ji jëpp réew maa ngi ci kiris. ay bis ji jëpp réew maa ngi ci ay coow ak i coona. te bu ñu seetloo juróom benn fukki at yi ci sunu gannaaw 1960 ba fii ñu nekk kiris bu mel ni bii réew mi nekk rek ci lay nekk abadan. ila mata kañ lañ ciy jóg te li ko wund lépp du lenn lu may xëccoo àdduna. ku amee nguur te waxul lu ko teqale nguuram mukk ak kuy wut nguur bëgg caa jot te jotugu ca, ñaar ñii rekk ko seq. ñun nag sunu warugar mooy ñu xam ne ay jaami yàlla lañ. yàlla daf ñoo bind indi ñu ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko. ñaari façon dund la ñu am, dunduk àdduna ak dunduk barsàq. dunduk àdduna nag dañ cee indi jaam bi ngir mu fàggule ko dunduk barsàqam. coow yi nga xam ne ñi koy soow ñi ëpp ci ñoom àdduna la ñuy wut. yow mi nga xam ne wut alaaxira moo la tax a ñëw ci kaw suuf danga war a xàmmee xam li ci sawal ak li ci doonu sawal. bu ñu sànk seen dund sànkaale si dund, loolu la ci jaam bi war a jàngate. mbokk yi, àdduna ji ñu nekk yàlla akub yonenteem lañ ci war a diglu. ndax yàlla mi ñu fi indi moom rek moo xam àdduna. te àdduna medd na. medd nag dañ daa wax ne ay xaj rek a koy xëccoo. lu mat a bàyyi xel la. mbokk yi, àdduna ji ñu nekk yonent yàlla muhammad nee na law kaanati dunya tazinu inda allahi junaha baudatin ma saxa kaafiran minha surbata ma. nee na suñ borom jël na laafu yoo peese kook àdduna ci ay balance, teg laafu yoo wi ci plateau balance bi, teg àdduna ci plateau balance bi, peese leen. nee na laafu yoo wa gën a dis àdduna. loola lan la ci jaam bi war a jàngate? mooy ne suñ borom tegut fenn àdduna. yonent yàlla muhammad ànd ak saxaabaam ci tukki, ñu dox ba tollookub sën, fekk moo leen jiitu ci naaxa gi mu waroon giléem gi. mu téye giléem gi mu war ba saxaaba yi agsi, fekk ca kaw sën ba mburtu mu dee nga ca, sax ya nekk ca kaw di maj-maji. mu téye giléemam ba saxaaba yi ñëw, mu ne leen mburtu mii ci kaw sën bi xanaa seeni borom dañ koo soxlawul ba tax ñu sànni ko fii. ñu ne ko yow mi yàlla yónni, xam nga ne day ñàkk soxla gu ko seeni borom ñàkk soxla moo tax ñu sànni ko fii ci sën bi. mu ne leen maa ngi leen di giñal fa walladi la wax nafsu muhammadin bi yeddi, maa ngi leen di giñal ci ki nga xam ne ruuxuk muhammad mi ngi ci loxoom te muy yàlla. ni yàlla doyee di lee àdduna
moo raw fuuf ni waa dëkk bi soxlaa dee seen mburtu mi ba tax ñu sànni ko ci kaw sën bi. mbokk yi mburtu mu dee moo xam ne mi ngi ci kaw sën toj ay sax nekk ca di ca maj-maji bu fekkee ne yonent yàlla Muhammad nee na salawaatullaahi wa salaamu alayhi na àdduna doye dee fa yàlla moo raw ni mburtu mi doye dee ci seeni borom ba tax ñu sànni ko ci kaw sën bi kon ana lan mooy àdduna ana lan mooy àdduna ba jara xëccoo wa ma haadihi alxayaatu dunya illa lahwun wa laib wala daaru alaxiratu xayrun lilladina yattaquuna fala taxfiluun suñ borom nee na àdduna ji ngeen nekk kër yi oto yi njaboot yi xarit yeeg am du jàmm yi lu mu ci mën a doon bis day ñëw ngeen dëddu leen dem ca seen këri barsàq yi fas yéene fa dund kon nag këri barsàq yooyee mooy kër gi nga xam ne moom la ñu war a waajal wa ma haasihi alxayaatu dunya illa lahwun wa laib wa inna daara al axirata la hiya al xayawaan addunaa ngi nii suñ borom may wax de kenn waxul addunaa ngi nii li fi nekk ci ay matériel yépp lu ngeen ci dajale it bis lay ñëw da ngeen ko fi bàyyi dem ca paxi bàmmeel ya dëkki fa wa inna daara al axira la hiya al xayawaan suñ borom nag teg ca ne na ngeen bàyyi xel ne bàmmeel yooyu nga xam ne ca ngeen war a saxi ba saa taxaw bàyyi leen xel na bàmmeel yooyee mooy kër gi ñu war a waajal ndax mooy kër gay sax mbokk yi adduna yonent yàlla Muhammad nee na médd la te mbokk yi médd ay xaj rek a koy xëccoo moo tax suñu borom nee na araditum bil xayaati dunia min al axira mu ndax yéen da ngeen a gërëmloo dunduk adduna gi ci dunduk alaxira ndax da ngeen a bëgg jël seen dunduk alaxira jënde ko seen dunduk adduna gi nga xam ne ci ngeen nekk moo ne day fa ma mataawul xayaatu dunia fil axira ila xalil suñ borom nee na bu ngeen comparé dunduk alaxira ak dunduk adduna da ngeen gis ne dunduk adduna dafa mel ne xandeer ci wurus boo comparé dunduk alaxira ak dunduk adduna day mel ni dunduk adduna nga comparé wurus ak xandeer nañu ragal yàlla képp koo xam ne yàlla daf laa tànn ci aw askan nga doon ca kenn mu tànn ci biir million ngi nit yëkkati nguur jox la te ku ne xam ne ne nguur alal yàlla la nguur alal yàlla la nguur judd bu rafet mayewu ko nguur xam-xam bu bari du ko maye nguur pexe yu bari du ko maye nguur coobare yàlla koy maye ab jàmm mbokk yi képp koo xam ne yàlla daf laa tànn yëkkati nguur jox la tànn la ci biir mbooloo ne la sama askan wii kat yaa ma ci doy sama jaam ñi yaa ma ci doy yàlla jox na la teraanga joo xam ne joxu ko kenn kon nguur yi nga xam ne yàlla daf koy joxe bu la joxee nguur daf la ko jox ngir nga yërëmal ko ay jaamam bu la joxee nguur daf laa jox nguur ngir nga sàmmal ko ay jaamam kum jox nguur daf laa jox nguur ngir nga dimbale ay jaamam mbokk yi yàlla joxul kenn nguur ngir nga di ko xeexe say nawle képp koo xam ne yàlla jox na la nguur nga xam ne daf laa teral xam ne daf laa doyloo ndax ci biir million ngi nit la tànn yëkkati nguur jox la gënale la ak say maas nga xam ne lii kat yéene la ak texe ak yéene la ngërëmam moo tax mu jox la ko nga jël nguur gookee yërëme ko saw askan sàmmi ko seeni xaq dimbalee ko ña lot ëllëg yowmal xiyam boo dajee ci kanam sa borom yàgg askan wa nga yilifoon yépp da ngeen teew sa borom takkal lay médaille takkal lay garaat sant la bakk la kañ la bu keroogee mboolem ña nga yilifoon ñépp danañ la ñee ndax yàlla daf laa dénk ba noppi lam la dénk nga rafetal ko lu mat a bàyyi xel la waaye képp koo xam ne yàlla daf laa jox doole nga jël doole joojee def ko aw yat ku la neex xeex ku la neex dóor ku la neex gaañ ku la neex néewal doole ëllëg yowmal xiyaam
da nga taxaw sa borom taxaw jaami yàlla ya nga yilifoon ñëpp taxaw sa borom atte la ak ñoom kenn par kenn ba atte ba mat mu jël la yeew la dugal la biir sawara nga sax fa te duutoo génn lu mat a bàyyi xel la nañu ragal yàlla. adduna ji ñu nekk lu fi nit dajale lu mu bari bari ngay kilifa diine ngay politicien nga dib attekat nga dib médecin kenn ku ci nekk danga am xaq ci ragal sa borom tabaaraka wa taala ci lim la dénk. bis dana ñëw lu nguur gi rëy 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 nga bàyyi wan ko ginnaaw motaar yàlla daa dar fi nga koy bàyyi compte bancaire fa nga koy bàyyi kër yu bari yi dëkk fu nekk nga am fa kër fi nga koy bàyyi juróom-ñaari mètres yi perkaal ci lañ lay laxas yóbbu la ca sëg ya menn pax moo xam ne yaatoowul genn wàllu mètre lañ lay gasal sa taxawaay lay gudde pax moomee li la sa borom santoon ci kaw suuf lépp loo ca gogu woon da nga ko lijjanti ak sa borom ca biir pax moomee lu mat bàyyi xel am di jàmm ya militant ya sympathisant ya xarit ya njaboot ya ñépp fii nga leen di bàyyi dem dëkke bàmmeel koo toppoon bakkanam du la wéttale ci sa biir bàmmeel kon nañu ragal yàlla te bañ a jël àdduna ji def ko muy kër li ñuy wax ci làmmiñ yi ñu di ko xool moytu yàqante der gi moytu ayibalante gi moytu waxante lu bon gi ndax képp koo xam ne yàq nga ab dundam yonent yàlla Muhammad ñu ko wax de képp koo xam ne yàq nga ab dundam kookee nga yàq ak dundam yàq na sa àllaaxira ala kulli xaalin nañu delloosi te ragal yàlla kilifa diine yi nga xam ne ñoo yilif njaboot yi foofu kilifa diine nekk ci réew mi te yilif njaboot na la wóor ne li ci biir réew mi lépp ci soroon kilifteef lañ nekk ndax kilifa diine yi ñoo yilif njaboot yi ba ci buur yi àdduna yi kilifa yee leen yilif ndax buur bu fi jàpp la nga jàpp kilifa diine ñi mën naa ñu bàyyi lool nga bàyyi ko kon nañu xam ne njaboot yi seen njaboot lañ lii di xew ci réew mi nañ ci àddu nañu artu ñi ñu war a artu jël seeni responsabilité wax li ñu war a wax te xam ne yàllaa leen jiital ci kaw njaboot yi yàllaa leen teral bu ñu waxee njaboot yi dégg leen kilifa diine yi ni la njaboot yi déggale wuñ koy tax li kilifa diine yi man ci njaboot yi état mënu ko ci ñoom kon nañu yëkkati seen kaddu lépp lu ñu war a wax ñu di ko wax. attekat yi nga xam ne yàlla daf leen a jox doole jox leen pouvoir di leen atteloo nañu ragal yàlla te xam ne garaat yi ñu yore robb yi ñu sol di atte mbaxane yi ñuy sol lépp danañ ko bàyyi fii ëllëg dem dëkk ci seeni bàmmeel képp koo xam ne wu atteloo na la ci sa bakkan wala ci bakkanu boppam nga atte ci ngir bëgg lu ko neex wala nga atte ci ngir bëgg alal bàmmeel ak lay xaar ay malaaka ak la fay xaar lépp loo defoon ca tribunal boobu da nga ko réglé ci sa kanam borom lu mat a bàyyi xel la médecin yi ragal yàlla ci li ñuy def di seede dëgg ndax xam-xam yi ñu yore yàlla dafa jéggi mbooloo mu dul jeex jox leen ko nañu ragal yàlla ci seen xam-xam yi di ca wax dëgg képp kuñ ci fay alal ne la tegal ba nit tuuma waxal ma nit lu bon te ñoom kat seen xalima yooyu ñor lépp luñ ca bind bu demee ci kanam bu attekat moo ko alxuraan la ñemale ci ñoom ndax dañ naan médecin ko bind te dafa waatoon ne du fen ginnaaw nag sa xalima googu lépp loo ci bind moo ko alxuraan la ñemale la nga cay bind dee ko xool te xam ne ku la mën a influencé ba nga bind lu dul dëgg ëllëg yomal xam da nga dugg ci bàmmeel te moom mel ak influence du la fa wéttali boroom xam-xam yi yor kàddu tey wax di wax dëgg te yàlla tax te ñu bàyyi diine ji ñuy wute alal bàyyi diine ji ñuy wute pouvoir diine di su ko wute alal diine des koy jaamoo yàlla xam-xam teraanga la képp koo xam ne yàlla dafa jéggi mbooloo xamal la luñ xamul teral na la teraanga joojee nag da ngay fexe ba delloo mbattu ba ca ndaa la te mooy nga génn nit ñi te yàlla tax wax leen dëgg te yàlla tax nit ñi ngay ragale wax dëgg ngir seen njariñ falaysa yuxniika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fahit an zalisa Cheikhul Xadim nee na
ngërëmal nit ñi bu la ñëpp dajale woon di la bàkk ak kañ te yàlla bàkku la kañu la gërëmu la ngërëmal nit ñi ak seeni bàkk ak seeni kañ du la jariñ dara ci kanam yàlla tabaraka wa taala waaye nag wala yaduruka ida ardayta mawlaaka soxtu man lahu asayta boo waxee dëgg te yàlla tax lori nit ñi ak meri nit ñi mënul la dara ci kanam yàlla tabaraka wa taala kon ñoom it nañu ragal yàlla mbokk yi dunduk àdduna deesu ko jënd dunduk alaxira dunduk àdduna deesu ko jënd dunduk alaxira cheikhul xadim nee na laa tastari dunya bil uxra yaa fata man baaxa nuuran bi du jaafa sa yendam nee na yow nit ki waxtu woo xamee ne jaay nga sa àdduna jaay nga sa alaxira jënde ko àdduna nee na jaay nga leer jënd lëndëm ndax alaxira leer la àdduna lëndëm la képp koo xam ne jaay nga sa alaxira jënde ko àdduna jaay nga leer jënde ko lëndëm lu mat moytu la nañu ragal yàlla te rafetal kàddu yi yéenante jàmm tey fasalante lu baax tey waxalante lu baax yàlla na yàlla sotti jàmm ci réew mi yàlla na yàlla dëgëral sunuy tànk ci yoonu siraatal mustaqim yàlla na bu yàlla sànk sunu dund yàlla bu yàlla